bisra yawmil isnayni ku tedd ki de dafa wax ne madda ilayya nafa fil kawnayni bi jaahi man wulida fil isnayni njariñ day nee na moom la ko yàlla jox tey ak ëllëg waaye nee na ci barkeb gën ji mbindeef mi nga xamante ne bii ci bisu altine bi ci la ñëwee jamono ñuy waajal mawlud laylatu mawlidi nabi laylatu mahwiriya bi laylatu mahwita abdi wa toxri azumi ca jazbul qulub tagga yonent bi nu ne kañe ko nu ne wooye ko nu ne rafa'tu tawhidi li rabbil alamin wa qudtu amdahi li ahmad al amin salatu sitta bi madhi sitta tatihi batta maati say ñetti melokaan yépp yonent bi dañu daan mel daan na weex daan na xonq daan na ñuul ci li ko tedd ci wax daan ko wee nabiyul aswad yonent bi gën a ñuul daan ko wee nabiyul abyad yonent bi gën a weex daan ko wee nabiyul ahmar waaye na ko nu nekk moo tax weer bi moom nokki gu ñu ci nokki rek bu dee lillahi wa rasulihi laa ilaha illallah la muhammadu rasulullah la sant yàlla la julli ci yonent bi la kañ ko tedd ki la moo waxoon ni wa ziqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi ma al mustafa wallahu li muxlidun safi te muqaddima te la ko waxee ne ko lakkal fadlu ya muxtaaru ya sayyidal wara alayka salaamu dahi ya man mahazula te la ko waxee la anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaqawka fi l israai wal kullu xad salla te la waxee ni ko te la waxee ni ida madahtul muntaqa allazi sabax tafdiluhu baka lahin wa abaq diggante mag iblis atani al alimu wal xabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru fi amanillah